يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفدان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفدان يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفدان أعوذ بالله بسم الله barke borom Touba dang ma doon laaj Serigne Touba ak koor Serigne Touba nag dafa nekkoon koo xam ne lépp luy bëggug yàlla akub yonenteem rekk bëggug Serigne Touba la moo tax lépp lu yàlla bëgg boo xoolee diggam ak Serigne Touba rekk da ngay mujj yaakaar ni lii rekk la Serigne Touba nekkoon fekk lépp luy bëggug yàlla noona la ca meloon. Serigne Basiiru nettali na ne ci weeru baraxlu la daan tàmbali di wax ak nit ñi ak di leen fàttali naan maytu leen foo ak caaxaan te ngeen nemmeeku seeni xol tëj seeni cër ndax noonub yàlla bii di seytaane xam na ne léegi waxtu wi ñu ko war a tëj agsi kon dina def lu mu man ngir yàqal leen ngir bàyyi ci seeni xol am nji mu bon te loolu da leen di jural ak tàyyeel ci jaamu yàlla yi. قاد له من ربي قربانا يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفدان